alhamdulilah bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj ñi nga xam ne dañuy jàng métier nekk ci palaasu seen patron wala ki leen di jàngal dañuy dem ba man métier waaye comme amuñu doole beru dañuy nekk ca palaas ba te dañuy liggéey di jox seen patron mooy laaj ndax loola dana dagan ca patron ba waaw bu fekkee loolu ngeen déggoo woon kay wax dëgg yàlla dana dagan ci patron bi bu dee patron bi moo yor palaasam dafay koram dafay nangam yow da ngaa ñëwoon di jàng liggéey ba man liggéey yow boo bëggee beru yaay dem berul sa bopp maanaam doo wax ne awma doole beru kenn du am dooleem da nga koy jéem nit lépp lu mu jéemut du ko man am na yoo xam ñàkk a gëm sa bopp rek la kon daal bu fekkee jàng nga peinture ba mën a peinture xam nga ni ñuy peinture demal nga wuti sànce di wut sa yeneen morom di def li nga man bu dee man nga métallique demal nga ci benn koñ nga defal sa mbaar tàmbalee di def nangam loo gis day tàmbalee ci benn waaye am na ñu bari ñoo xam dañoo nanguut a jël seeni responsabilité yàlla moom da ngay dogu mu doog a ànd ak yow sa patron boobu jékku jekk rek atelier bi mel noonu am lépp am ay machine am lépp day det daa yoroon ñaari weñam ñetti weñam bu amee dara lu muy defar dem ci place jàmbur defar lu ñëwaat na ko noonu menuisier bois bu fekkee yow nag jëloo say responsabilité lu du toog ca place ba rek la ngeen déggoo ba waxanteeg moom incha allah loola lépp loo xam ne am na ca rek dagan na bu ne buntu buñ liggéey incha allah nangam laa lay fay wala journée lii laa lay fay wala bu weer jotee nangam laa lay fay nga d'accord ca loola nekk fa incha allah loo liggéey rek da nga koy jox ngeen def na ngeen waxante woon loola dagan na ko wallahu aalam bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi laaj bu ñuy takk sëy lu mel ne kii ñaan naan maa ngi ñaanal diw wala kañuy maye naan maa ngi maye diw ndax loola da cee nekk ab charte wala boog ban moo ci nekk farata ñaari yëpp a nekk farata benn mënu cee ñàkk ndax loolu buñ ko waxul lu ñuy wax maanaam buñ toogoon ci jotaay bëgg a maye wala bëgg a ñaan kenn waxul ne damay ñaan kenn waxul damay maye léegi kon lu ñu fay def amul njariñ di loolu moo fa andi nit ñi kon loolu la ñuy tudde as-sighatu loolu sariya da koo fonk lool bépp jëflante as-sighatu dañ ko cee bàyyi xel kon bu fekkee ne man mii maay ñaan soxna damay wax ne maa ngi ñaan diw mu leer naññi bu fekkee dañ may may dañoo xam may nañ la diw ñu xam ma xam kiñ ma may ku mu doon xam moom laa ñaanoon waaye mënta ñàkk ñu wax ko moom bu dee nag man teewu ma ko daa am ko ma teewal buy wax naan ñoo ngi ñaan diw nga ne man sama baat lay waxe ñoo ngi ñaan diw daal di tudd kooka ci farata ak sunna kay mayee tamit dañoo xam ne diw may naa ko diw mu leer naññi kon asiratu kooka moom mënta ñàkk ndax loolu moo ñu fa dajale mënuñoo toog ba jóg te waxuñu kuy ñaan waxuñu kuy may waxuñ dara loolu kon dara amul wallahu aalam bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj ndax dana dagan ci ab jullit muy jàngal ay xaj di leen entraîner waaw bu fekkee ne la muy jàngal xajee sariha daganal na ko lu mel ne day jàngal xaj rëbbu nii la ñuy rëbbee boo ko jàppee nii ngay def wala gardiennage xaj yi ni ñuy gardé incha allah loolu sariya daganal na ab jullit yor ab xaj waaye nag ngir rëbb la koy doy wala ngir garder wala ngir ànd ak moom di sàmm kooku dagan na kon nag kuy jàngal xaj ba lu mel noonu ñi di ko fay loolu moom dana dagan ndax li muy def sariya daganal na ko amma bu dee nag da leen entraîné ci beneen wàlla ngir ñu nekk ci kër geeg di def yeneen yoo xam ne sariya dëgganulu ko loolu day araam kenn sëñ te yor ab xaj di ko jàngal ni muy nekk ci kër geeg ni muy defee leneen loo xam ne bokkut ak ñett yi ma wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne araam na ci jullit mu yor ab xaj lu dul ne da koo yor ngir moom ab sàmm la di nekk ci àll yi muy ànd ak jur gi di ko dimbali wala da koy gardeel ndax fa mu nekk bu fekkee ne amul xaj bu ko gardeel dana loru wala boog maanaam taalika xaj ba da koy rëbbal bu dul ñett yii du dagan mukk day xaram kon nag lu mel noonu nga xam ne dagan na ma des na koo jàngal ab xaj wallahu aalam alxuraan sax wax na ko tuallimuunahunna yéene jàngal xaj yi bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi laaj ñaawal giñ déggoon fan yi ñooy dessin yonante bi sallallahu alayhi wasallam ban position la ci ab jullit war jël loolu defoon naa ci ab vocal bu gudd na mbokk mi dem toppi vocal booba leeral naa ci la ma ciy leeral ak position yi jullit ñi wallahu aalam bu dee laaj bi tegee mbokk mi laaj ne bu ñuy miiras dañuy gis ne ñi mag ñi koy taaw yi ñoom ñooy jënd wala dañ naan taaw bi yaay jënd kër gi yaay def nangam waaw loolu moom kon du miirasum lislaam loolu buñ ko defee rek nekkatul miiraasum lislaam moom taaw bi ak xale bi doog a juddu ñoo ci yem képp kese dong moom daal bu ñuy miiraas bu ñu nee waa ji bàyyi na fi kër gii bàyyi na fi pàkk bii bàyyi na fi oto bii mboolem ñu bokk ci miiraas mi mag ak ndaw kenn ku nekk sañ naa jënd amul kenn koo xam ne dañ laa jox nga nekk nga maanaam nga am priorité ñu ne taaw bi moo war a njëkk a jënd ba noppi wala kër gii sa baay dëkkul moom faawu taaw bee koy moom déedéet loolu ay mbiri aada la yoo xam ne ci miraas yi léegi day xew yàlla rawatina nag miraas yi kilifa yi
dañ naan taaw bi faaw mooy moom kër gi loolu nag nekkatul miraas day mel ne leneen la miraas daal mooy alal ji yéen a ko bokk ñëpp sañ nañoo jënd taaw bi nag am na sañ-sañu man de kër gi bëgg naa ko waaye nag bu neexee keneen nit mun a may kër gi bëgg naa ko te kenn du ne dañ koy jaay taaw bi bàyyi kee loolu ne kooka dag koo bàyyee bu nee oto bi bëgg naa ko am na keneen koo xam ne sañ na ko muy góor muy jigéen sañ naa na man mii oto bi bëgg naa ko su boobaa ñu xool ñaata lañ koy jaayee ku ko mën a bàyyee sa morom baax na bu ko keneen mënee jënd baax na waaye daal amul priorité bu ñu naan taaw bi mooy njëkk a jënd wala nangam ñaareel bi taaw bi tamit buy jënd ña yor miraas ma nañ ko wax ne ko na fay bu mu jékki-jékki jël alali jirim yi naan maa leen war a jox nangam dem du leen jox dara ñu topp ci ginnaaw naan jox ñu déedéet moom kay taaw bi bu nee maay jënd kër gi ñu ne ko njaboot gu sew gi nag dañoo soxla xaalis ñoom ak jigéen ñi kër gi daal fukki million lay jar boo ma nee na lu xëyet fukki million ñëw joxe wala boog yow sa wàll boo ko génnee la ci des nga mën koo joxe baax na boo ko mënta joxe nag kon xanaa nga waxtaan ak ñoom ñu lebal la ko bañ d'accord ñoom te su boobaa ña ca nekk gone kenn du leen laaj ndax gone xamul dara dañuy woo seeni kilifa ñoom seeni mbokk ya leen yiir ñi leen taxaw ñoom ñu xool ba xam ndax lii ñuy waaje dafa arrangé na leen bu fekkee nee nañu ñu man kat damaa soxla sama xaalis wala jigéen ñi soxna yi nee man damaa soxla sama xaalis ñu ne ko déet kon fayal rek kër gi moom mënuñu koo leble da nga koy fay bu fekkee mënta fay ñu laaj njaboot gi ku mën a jënd kër gi te mën a fay bu fekkee amul kenn ku ko mën a jënd te mën a fay te njaboot gi dañoo soxla xaalis ñu dem jaay ko ci bitti waaye xeetu miraas yi am moom daanaka dañuy négocier fexe ba kii rek waaye loolu jaadut faaw dañu war a dem ci bitti ku bokkul ci ñi war a donn ni leen am na kër guy jaay subaa ñu jaay ko fukki million ku nekk ñu dagg lañ la war a jox ñu jox la ko waaye duñ ko jël jox ko kenn nit ñi di ko topp nag naan ko fay ma sama bor bi mu lànk bañ a fay loolu nag ñii miraas ak kilifa yi ñoo ko war a taxaw mel ne ndeysaan suñu sëriñ bu baax bii nekk ci daara yi sëñ Ousmane Bakke na ko yàlla dolli wér bu demee ci miraas bu fekkee daa am ku leb te nangu koo lebal da koy bind ba noppi da koy laaj kañ nga mën a fay deesul jekki-jekki rek ne ko jëlal kër gi kon léegi yaa war a jox kii déedéet ndax d'accord ngeen ci mu jël kër gi kon moo leen war a jox nangam ñu ne waaw xale ñu woo seeni kilifa ndax xale xamul dara ñu ne waaw ñu ne ko kañ nga mën a fay mu ne nangam ñu bind signé woo ay seede ne mi ngi nii dat bii la wax ne moom lay fay bu àggee bu mënee fay mu fay bu mënta fay nag njaay mi fa soogut kon ñu xool keneen ku mën a jënd mu leer naññi dat boobee bu jotee dañ koy wootewaat réunion ne diw kat jëloon na nangam waroon naa joxe nang ana xaalis ba mu joxe ñu yox seeni borom noonu la ñuy miraase waaye ñëw rek taf-tafee njaboot gu sew gi duñu am dara ñu naan leen yéene topp seen taaw bàyyi nangam moo la war a jox nangam te du joxe dara du fay dara day mujj lekk ko alxuraan nee na ñii lekk alal yooyu sawara la ñuy lekk innama yaakuluuna fi butunihim naara wa sa yaslawna sa'ira yàlla nañ ci yàlla musal bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj kuy julli di yàq arafe alxuraan yi kooku de dañuy xool ndax moo ko tey wala déet bu fekkee moo ko tey te arafe ya muy yàq day soppe baadee kon julli ga baaxut kenn du topp ci ginnaam ku topp ci ginnaam ak jullim baaxut bu dee nag ñàkk xam rek moo ko waral dañuy bëgg kon na wut kenn ku koy jiite bu fekkee nag amul ku koy jiite te noonu la mën a jànge subaa kon ñu jéggal ko lakin isa gayyara lafsan xadu ilim aw afsada al maana fa baadiyun lazim ku yàq ab baat yàq boo xam ne dafa soppi maanaama ba mu soppiku kooku baax da salaam sax da koy war bu dee daa juum baax da salaam sax da koy war waaye nag bu dee koo xam ne am njàng moo soriwut noonu la mën a jànge te amul ku ko jiite loolu ñu jéggal ko mu góorgóorlu ca njàng ma waaye bu dee koo xam ne mënoon na caa sonn ba mën naa wax baat yi waaye moom moo taayal ba bàyyi ko kooku dañuy wax ne julli ga moo dul baax wallahu aalam bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne koo xam ne buy julli buy yëkkati loxo yi ci kàbbaru armal bi maanaam buy def kàbbaru armal yëkkati gi ñu yëkkati loxo yi da dut yëkkati loxo yi bu baax waa loolu moom dara nekku ci même bu yëkkati wutoon loxo yi aslan nga xam ne daa jekki-jekki rek daa ne allahu akbar te yëkkatiwul dara te julli ga wér na kon raful yadayni xaswal mankibay xaswal mankibayya loola dañ koo sopp rek kon kay jiite bu ko mënee def mu gën a baax waaye bu fekkee nag defu ko du yàq dara ci julli gi waaye rawatina ba mu yëkkatee lañ bëgg mooy mu yëkkati ko ba mu toll ci mbagg yi wala ci nopp yi waaye daal incha allah bu yëkkatee yëkkati bu agul foofu du tee julli gi wér na wallahu aalam